dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyandoo fa ñu koy tàmbalee naka ak libération yéenekaay xëy na dikkaa nag beneen dossier bu tàng-tàng comme réewum Sénégal naka saa yu xëy rek yeewoo ak dossier boo xamante ni nopp bu ko dégg nekk loxo dar gémmiñ nettali naa leen nag Bambilor la xewee yéenekaay bi ne Seynabou Faye moom la ñu fekk seenu kër naka sotti leen ndox mu tàng jër loolee naka ko amal moo di seenu wujju maanaam naka aaw wala sax ñaareel bi nga xamante ni si moom la doon dëkkal yéenekaay bi ne mbir moo xamante ni si yéegi na yéenekaay bi ne mbir mu doy warte jéggi dayoo naka mbirum vengeance maanaam mbirum fayanto yéenekaay bi ne Fatou Fall fa mu fekk naka ñaareelam boobee naka di dal dee ndékki fa la tàngalee ndox ba mu tàng jër dal di koy sotti ci kawam ñu ne déete waay mu jëlaat ndox moomee fekk nene tuuteem boobee di nelaw ci biir néeg ba mu sotti ko nene tuuti boobee nga xamante ni benn at rek la am yéenekaay bi ne naka état am si jamono ji dafa doy war lool la kenn mu ne su koo xamee ndax jamono ji la muy dund métti na lakk ba ñor daanaka la def yéenekaay bi mooy nettali yéenekaay bi ne naka gannaaw ba ñu ko arrêté ñaareel boobee nag la mu accusé aw bi moo nag dafa jàpp ne problème ya mu am ak jëkkëram yëpp nag moo ko dal dee waral loolee tax nag moom itam mu def jëf ju ñaaw boobee tàngal ndox ba mu tàng jër dal di koy xapp aaw boobee ak i doomam ci jamono ji yéenekaay bi ne nag ñoo ngi dund lu métti ca l'hôpital cay Sénégal ak jafe-jafe da ngay seet jëf ju ñaaw jooje rek libération yéenekaay dikkaat ci Barça wala Barsaq gilee ñaar téeméer ak ñaar fukki sénégalais yoo xamante ni si yégg nañ ca Espagne yéenekaay bi ne nag dañuy wax waaye nag li nga xamante ni si moo di clandestin li nga xamante ni si moo di Barça wala Barsaq gi waajagul bay jëm ci jeex le quotidien yéenekaay di ko feelu te naan immigration clandestine boobee nag nouvelle filière djihadiste nag ndax ay agent recruteur yoo xamante ni si daanaka ñooy jàpp ñooñu nga xamante ni dañuy mbëkk nag jàpp leen def leen ay candidat yoo xamante ni si lañ leen di utiliser bu si wàllum jihadisme yéenekaay bi di quotidien loolu la koy xëttee nag ñu xët ci leneen te moo di peuple yéenekaay ni Barça wala Barsaq mbir ma nag moo ngay gën a wéyandi ndax 220 migrants sénégalais yoo xamante ni si yegg nañ foofee ca Espagne 7 rescapés malades yoo xamante ni si rawal nañu foofee ca Maroc yéenekaay bi xëy na koo fësal nee nag mbir mi nag bu yeboo ñu xam ne jeexagul gaa yaa ngi ci ba léegi nag di dem fi nga xamante ni si moo di te tugal ngir ëllëg bu ñoŋ ci boobee jamono moom kilifa yi war a saafara mbir moomee ñu ngi ci wàllum politique Sud Quotidien ne participation effective présidentielle bu 2024 docteur Diallo Diop naka bu Pastef mu ngay confirmer nee na Pastef alakuli al projet boobee danañ ko défendre ci élection présidentielle yi nga xamante ni te lu dëgmal kenn mënta tere nag bu Pastef boobee du am candidat gannaaw naka nganam ba mu doon am foofee ca Sud FM ci émission objection yéenekaay bi ne fa la ko waxee Pastef moo ngay agité son plan B Walfadjri yéenekaay ci la dikkaat nee na fi mu toll nii nag ñoo ngi xool nees war a def rek ba am ki nga xamante ni si moo lay war a ut Ousmane Sonko su ko defee nag ñu mun a am beneen nuppa candidat yor yéenekaay ne lu munti wax nag jàpp leen fi mu toll nii Ousmane Sonko moom moo ngi wéy di desandi ci xol yi gannaaw bi nga xamante ni si gars yi ñu ngi koy jéem a diaboliser waaye nag loolee moom du àddu Racine si candidat lam déet yéenekaay bi di l'info moo xëy samp ab laaj fi mu toll nii Benno Bokk Yaakaar daanaka ku nekk yaa ngi fëgg sa dënn l'observateur nee na les lignes vont bouger mbir mi dina yëngu naka ci coalition Benno Bokk Yaakaar Aly Ngouille Ndiaye candidature fu Benno Bokk Yaakaar nee na naka amul benn raison ñu xalaat ne candidat Benno Bokk Yaakaar du doon moom point sur la campagne des grands projets agricoles yéenekaay bi ne moo ngi fësal bëgg-bëgg Aly Ngouille Ndiaye gannaaw naka bi ma doonee nag li nga xamante ni si moo di candidat Benno Bokk Yaakaar ngir jiite réew mi ñu ne déete waaye keneen taxaw fële Anta Babacar Ngom moom nag dessiné na arc bi naka en triomphe moo ngay jaay espoir fi mu toll nii naka diggée na diggée yoo xamante ni bu yore réew mi noonu la ko bëgg a doxalee ki wéy di doxal ba léegi naka moo di Ousmane Sonko gannaaw grève de la faim bi nga xamante ni si tàmbali woon na ko Dakar Express ne jour plus 30 pour Ousmane Sonko naka tàmbali na naka ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñett gi son 30e jour de jet boo xamante ni Ousmane Sonko naka tëdd na ko ci kaso googu bañ a lekk bañ a naan fi mu toll nii ndax jàpp na naka la ñu ko taani naka teguwul ci yoon ci boobee jamono direct news nee na sorte des avocats de l'État Macky Sall enterré na projet yéenekaay bi xëy na koo fasal ndax yéenekaay boobee nag jàpp ne 2014 ak négé ni Macky Sall ak Ousmane Sonko daanaka mayantewuñu dara daanaka xaj ak musa xeex guddi xeex bëccëg tàggat yaram tribune sport aka dikkaat li nga xamante ni si moo di coupe du Sénégal Jaraaf naka dal dinaa gagné 16e coupe am nag yéenekaay bi ne ni ki démb la doon daje Stade de Mbour foofee ci Abdoulaye Wade moom Jaraaf googee moo mujjee daan Stade de Mbour ñaari bal ci benn mu di fukkeel ak juróom-benn yoon naka Jaraaf boobee di jël li nga xamante ni si moo di coupe du Sénégal tàggat yaram ba tey wax ci suñu làmb ak Gris Ama bi nga xamante ni si gaañ nag fi ñu toll nii janvier 2024 lañu ko bëgg a tëgg naka ci bile combat chaque jour ak nañ koy pousse ñu ne déete waaye Modou Lo Ama Baldé yéenekaay bi ne naka 5 novembre bi la kon Luc Nicolaï naka bëgg a tëgg yéenekaay bi naka fi ñu toll nii moo ngi xool nees def rek ba affiche yooyu mën a amuk date affiche yi mujjee nañoo dëgër bopp de ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg